xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Ousmane Sonko di premier ministre ci réewu Sénégal tey ñoo ngi koy daal di toppee ci biir tribunal grande instance bu Dakar si lu tolloog 500 millions de francs CFA te ñu ko topp lu nee nañ premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa amal ay njuuj njaaj moom moo tax. si li ni mel avocat wu Mame Mbaye Niang yi ñoom ñoo daal di porter plainte premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di koy jëmale ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kookee di Mame Mbaye Niang ñoom ne lu sabab lu tax ñu daal di porter plainte premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy que ne ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante ak seen client bii di Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko dañ koo daanoon ci kanam yoonu réewu Sénégal ngir mu daal di jébbal seen client bii di Mame Mbaye Niang si lu tolloog 200 millions de francs CFA waaye nag ñoom ne ginnaaw bañ tàmbalee procédure bi ngir daal di récupérer 200 millions de francs CFA yooyee ñoom ne Ousmane Sonko dafa daal di jël bépp moomeel bu mu daal di moom ci réewu Sénégal daal di koy mité daal di soppi tur bi daal di koy jox ay jabaram ak ay jege ñaaleem maanaam kii di Ousmane Sonko kayitu këram da ko jox ay jabaram ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di jege. ba boo demee di ko toppalu ci kanam yoon da ngay daal di fekk ne kookee yorewut lu tolloog 0 franc ci ay compte bancaire am ñoom nee nag li ni mel Ousmane Sonko ba mu koy daal di amal dafa daal di jalgati yoon te ñoom ne jëfinu Ousmane Sonko boobee beneen tooñ la bu ñëwaat teguwaat seen kaw ndodd client bii di Mame Mbaye Niang te ñoom ne li ni mel moom moo sabab ñuy daal di sàkku ci kanam yoonu réewu Sénégal kookee di Ousmane Sonko au lieu mu daal di jébbal seen client bii di Mame Mbaye Niang 200 millions yi ñu waxoon na ko daal di jébbal 500 millions ndax da ko daal di porter préjudice boobu ba léegi mënut a daal di jot ci xaalisam coow loolee nag tey dinañ ko daal di traité ci biir tribunal grande instance bu Dakar ba xam ndax kii di Ousmane Sonko day daal di jox kii di Mame Mbaye Niang 500 millions wala ndax Ousmane Sonko premier daan bi nga xam ne moom lañ ko njëkkoon a daal di daan moom la ñuy daal di continuer daal di appliquer ci kawam. te moom mooy 200 millions yu mu waroon a daal di jébal kookee di Mame Mbaye Niang moom la koy daal di jébal ba tey si li ni mel lu mot a daal di fàttali rek moom mooy que ne ci coow loolee kii di Ousmane Sonko daal dinay sàkku ci kanam yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di ibbiwaat dossier bi ngir mën koo daal di àttewaat te procédure bi déclenché nañ ko ba noppi te lu leer ba am moom mooy que ne mbir moomee buñ ko àttewaatee kii di Mame Mbaye Niang du jot 0 franc yuy bàyyeekoo ci kii di Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.